Salam alaikum la famille. Di len wax les bonnes lipone amon na fi dana am bamou amé yene féké ya wax ñu dégg waxi tay matu te gem dé rawati na sa joss waye nak su sey diko wax talin suma né la talin nga né ma talin dima ndax nak lepp di lo xamné da fay jangalé ndax nak ndaw du tolo ci digg ndawam la koy jallalé moy mu jang la koy jangal moy mak mu nekk ci wétam bu ñëk mam daan ñu dajalé ci garab gi top di ñu netali li nga xamné mo xewon demb li xewon demb nak di lo xamné ni lu yagg la di lo xamné ni njangat mu reey la pour ñi nga xamné ñoo nekk tay ndax nak ku faté demb sa tay dana lendem ku faté demb sa yoon du leer way nak ma leen di lebal leb bo xamné da fi amone ci benn dekk bo xamné dekk bu neex dekk way la dekk bo xamné nit ñe dañu doonon ño xamné ni ay jambar lañ ay baykat ay napkat ay sammkat waye biñu nekk ci dekk bobu am benn ndaw bu fa ne ndaw bo xamné liko yem ci aduna bi du lenn lu dul jang muy manam xam xam moy kep liko yem benn bes mu ñew jégué bayji ndax bayji da di won jangalé kat bu mak ci dëkk bobé ni ko wa bay man dama bëggoon nga jangal ma aduna jangal ma nit nu muy amé banex ci dundam nit nu muy dundé dundu go xamné day doon dundu gu ko doy dundu go xamné du ci am benn xel ñaa ci nonu la ko bayji ko dal dina ko dom jotagul waye bu joté rek dina la jangal bone nga dal di dem ndax nak dañu doon gis bu ñeuk mag ñi da nga leen doon laaj ñu ne la bo magge di nga am tontu ci sa laaj bi waye nak ndaw bu bëgg xam sawar am yer ami teggine yon lañu xamal ko ci benn bes dom je ñewati bala muy ubi gemeñam di wax bayji ne ko dom kay demal ci ginnaw neeg bele nga jël fofu mbam bi nga ñew ñu dem dom ci contane ndax tay xamna ne bayji daf ko wara jangal ci nonu la dom ji dal di dem yewi mbam mi and ak bayji biñu génné ci dëkk bi nga xamné fa lañu nekk yoré mbam bi bayji dal di war mbam bi dom ji top ci ginaaw di dox biñu démé ba jot benn dëkk bu ñuy wax sangako ci la bayji yoré li nga xamné moy mbam bi dugg ci dëkk bi am ño xamne ñu ngi woon ci benn tatou mango bimu len rombé ak dom ji ak mbam bi bayji daldi war mbam bi wa dekk ba joxoñ xolal ma gor gi moy ko xamne ni mom dundu na jamono yeb domam ji nga xamne mu ngi ci buntu jamono and ak mom di tukki mu war mbam bi bayyi dom ji muy dox ki mo ñak xel bayji daldi gestu dom ne ko dom mu ne ko naam mu ne ko deg nga dom ji ne ko bay deg na ñu andat di dem ba ñuy dem ba jot dekk bu ñu naan sandikoli bayji dal di jël mbam bi jox ko dom ji war mbam bi ñu waré mbam di dom ji waré mbam bi
bañu djup dekk ba gis ay jigen ño xamne ñu ngi won ci ten ba di rot bañu né ni gess dal di gis dom ji war mbam bi bay ji di dox jigen ñe yu xondo xolal ma xalé yi legi xolal ma xalé yi legi amuñu ben cieur ci mak ñi joxuñu ben cieur mak yeremuñu mak naka ngay andek sa bay di dem ngay yik ci mbam ba né nang sa bay di dox li nak moy jamono bu tukki ay man ndaw yi legi bay ji daldi xol dom ji ne ko dom deg nga dom ji ne ko bay deg na ñu andati di dem bañuy dem bay ji ak dom ji yek ci kaw mbam biñu yegge ci kaw mbam bi jot dekk buñuy wax sanc béré biñu joté sanc béré ay nit ño xamné ci buntu dekk ba lay nekkon bañu gissé bay ji ak dom ji ci kaw mbam bi ñu daldi mer xolal ma ñi rek ño ñak yermandé ci jur gi benn mbam ñaari nit war ko wa li moy lan ci aduna amuñu benn yermandé ci jur gi bay ji daldi xol dom ji ne ko dom mu ne ko nam bay mu ne ko deg nga mu ne ko bay deg na ci nonu ci lañu andat di dem bay ji ak dom ji kenn warul mbam bi bañu ñëwé ba ci dëkk buñuy wax jaglé bay ji ak dom ji ci xew mbam bay ji ak dom ji kenn warul mbam bañu ñëwé ba ci dëkk ba wa dëkk ba dal di leen di xol ne leen waw xolal ma ñi rek ñoo ñak xel yoré mbam di dox ñi ñoo ñak xel xolal ma ñi rek han yene ngi yor mbam war ci war di dox bay ji dal di xol dom ne ko dom deg nga mu ne ko bay deg na ñom ñaar ñu continue di dem andati di dem ba jup ben dekk dekk bu ñuy wax sokone bay ji ak dom ji dal di yanu mbam di dox ba ñuy yanu mbam bi di dox ñew ba sokone ñepp dal di tej retane ha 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 xolal ma ñi ñi ñoo dox yore mbam wara war ci mbam ba ñu ne yaay dañu yanu mbam bay ji daldi xol dom ji ne ko dom mu ne ko nam deg nga dom ji ne ko bay deg na mu ne ko nak nañu ñibi ci nonu la bay ji ak dom ji daldi wagneeku dem ñibi ba ñu ñëwé ba ci kër gi bay ji ne dom ji dom lan nga jang tay ci suñu doxantu bi ñu amalon dom ji daldi xol bay ji ne ko bay man kat lima jang ci doxantu bi moy lepp luñu def rek ngagn nañ lepp lo xamne def nañ ko rek ak mbam bi ngagn nañ bay ji daldi ko xol ci beut ne ko dom lolu moy aduna lo fi meunti def ak lo deful lepp dañ lay ngagn waye boy def defal la nga xamne ni mom nga yaakar ne moy li geun defal la nga xamne ni moy la nga xamne mo lay jëmele kanam bo defé ñu wax bo deful ñu wax defal lu bax aduna ngi do c'est ça